baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. Abdou Khadir Seck ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Mbemba Dramé di nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy déglu Baol Info TV. yow taskatu xabaar nga tey gis nga li nga xam ni moo jëm ci résultats yi ba mu commencé wadd gis nañ ni Yewwi Askan Wi ci commune yu bari ndam lañ fa am noo ko jàngatee. waaw li may njëkk wax mooy Sénégal dafa am ñoo xam ne dañoo gaaw a fàtte comme ni ñu koy waxee Yewwi Askan Wi bi ñuy doog di judd ñoom doog koo taxawal am nañu si nekkoon génn doon xas waa Yewwi Askan Wi ba tam leen sax dëmm beneen bi tamit bëri woon na sunu mbokk journalistes yi ñu doon wax Yewwi Askan Wi morne dafa judd rek faatu ñu bari doon nañu bind loolu doon ko titré ñi ñuy woowee ay chroniqueur ndax li taxoon ñooñu di ko wax am na ñu nekkoon ci Yewwi rek génn xooluñu ba xam ña génn am nañ poids politique wala amuñu poids politique ñu bëgg ne morne loolu mbir la moo xam ne nemmeeku naa ko si Yewwi Askan Wi nag taxawaay bii nga xam ne moom la ñu am dafa am lu bari loo xam ne daf ko mën a firndeel Macky Sall dafa dem ba am ak sénégalais yu baree bari contentieux sénégalais yi dem ba amatuñu espoir ci moom am lu leen naqari ñii détournement yee leen naqari ñii arrogance bi ñu gis ci ñi ñu jiite transporteurs yi ak li leen naqari jàngalekat yeeg li leen naqari ku ne am na loo xam ne moo la naqari si ñii ni ñuy doxee ba nga xam ne yow da ngay jël position pour fas yéene dem voter waaye sooy voter kan ngay voter ndax coalition yu bari ñoo fi nekkoon waaye coalition yooyu askan wi dañuy xool ban coalition ñoo siy wax lu leer ndax coalition yii fi nekkoon yëpp benn coalition Yewwi ñoo doon wax lu mel ni midi nga xam ne ñii li ñuy def gëm nañu ko te Sénégalais bu nekk mën a waat ne ñii amul benn yoon boo xam ne ñoo ngi koy laalee ak nguur maanaam Sénégalais yi ba dañoo am njort bu rafet si Yewwi Askan Wi mooy sénégalais yi nga xam ne tout sauf Macky boo ne tout sauf Macky nag ay coalition ñoo fi nekk yaay xool coalition bi nga xam ne moom nga gën a bëgg a votel beneen bi tamit ci biir coalition Yewwi ñoom avant élection yi def nañu ay discours yoo xam ne ak programme boo xam ne am na sénégalais yoo xam ne gis nañ ci seen bopp ci biir Yewwi Askan Wi tamit dafa am ay figures yoo xam ne am na si ndax loo si xool rek di nga ko si gis ci biir Yewwi Askan Wi beneen bi ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko moom tim am benn taxawaay ci biir Yewwi moo nekkoon leadership bi doon ko incarné ñu gis ne ñu bari tey bu ñu voté la Yewwi Ousmane Sonko joué na si rôle bu bëri ci misaal fi nga xam ne tey mooy Touba ñu bari ci askan bi du ñu wax sax Yewwi laa votel wala Yewwi laay votel mais Ousmane Sonko laay votel ngay dégg ñi nga xam ne ñoo doon def fii campagne ci département Mbacké ak ci Touba bokk ci Yewwi mujj gi sax waxatuñu Yewwi waaye ndaje muñ dem da nga fay dégg ñu ne la listub Ousmane Sonko mu ngi nii kon loolu wan na la ndax dama yàgg wax fii ne Ousmane Sonko dafa am doole Touba mais soo ko waxee Sénégal nit ñi dañ naan la da ngaa parparloog nangam ak i sàngam te réew mi mënuñu avancer sans ñuy wax li nga xam ne mooy dëgg dama yàgg wax fii ñi may déglu ñëpp xam nañ ko ma ne leen Ousmane Sonko dafa am doole fi nga xamante ni tey moom mooy Touba loolu jàpp naa ne lii war na koo firndeel beneen bi tamit dañoo gis ne Ousmane Sonko événement mars bi mu fi jaaree ñu bari dañoo waxoon ne carrière politique am dafay yàqu waaye dañoo gis ne événement mars yi dafa gën a yëkkati Ousmane Sonko ba Sénégalais yëpp teg si li nga xamante ni tey mooy teg si seen bët loolu jàpp naa ne ñëpp gis nañ ko ndax bëri woon na ay analyse politique yu bëree bëri ñoo ngi leen wax ne Ousmane Sonko carrière politique am wala nangam ak nangam waaye boo xoolee nee mu def Ziguinchor tey ndax xam nga coalition bu nekk day am leader comme la ñuy wax équipe bu nekk day am capitaine benn meneur de jeu koo xam ne mooy boot équipe bi
boot équipe bi yor xoromu équipe bi yor fërëj ji yor jalaw ji yooyu yëpp tey mën nañ ne Ousmane Sonko moo ko yor ci biir coalition Yewwi Askan Wi naam ñi nekk ci biir coalition ñoom tim am nañu taxawaay ndax Yewwi Askan Wi boo ci gisee Khalifa Sall ñu baree di ay mag seen xel dana dal ndax dañuy wax ne Ousmane Sonko bu dee xale la ak Barthélémy Dias ak lu ñu am tempérament coalition bi kat sëñ Mansour Sy Djamil ma ngi fi sëñ Moustapha ma ngi si Khalifa Sall ma ngi si te ñooñu ay mag lañ yoo xam ne danañu tempérer Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ak Déthié Fall ci yenn yi ndax Déthié Fall moom tim coordonnateur la boo xam ne liggéeyam def na ko correctement Barthélémy Dias tamit position yi nga xamante ni moom lay amee position la yoo xamante ni tey yu Sénégalais yi bàyyi xel la ndax Sénégal ñun dañoo bëgg nit bu jub dañoo bëgg Sénégalais bu am fit xam nga bi ñu nekk xale sax da ngay dégg ñu ne la si booy bi dafa am fit ñun Sénégal dañoo bëgg ku am fit ak ku am xam-xam te Yewwi Askan Wi boo leen xoolee ñoom Ousmane Sonko am nañ fit ba pare am nañ xam-xam loolu nag Sénégalais dañ lay fan Sénégalais dañu bëgg ku jub koo xam ne booy wax doo ko raayal doo wiiri nangam ak nangam beneen bi tamit mooy sunu mbokk journalistes yi ci avant élection yi façon diabolisation bu nekk def nañ ko Ousmane Sonko rawatina fii ci Touba kilifa yu bari dem nañ si jaxase leen ak Ousmane Sonko ba ñenn ñi nangu wuñu woon ko sax di ko bañ a recevoir diabolisation yooyu yëpp def nañ ko waaye amul impact ci Sénégalais yi te journalistes yi boo xoolee ci campagne bi bëri na ay propagande yoo xam ne correct sax ñaawlu nañ ko journaliste dañoo propagande bay bëgg a dee waaye feeñul ci nekke kon journaliste yi ba boo ñu xoolaat seen bopp ndax li ñu propagande li mu bëri amul benn effet kon jàpp naa ne journaliste yi war nañu xoolaat bu baax a baax seen bopp ndax parparloo gi ñu def moom ci élection yi dafa jéggi dayo boo xoolee tey coalition Yewwi Askan Wi fii ci département Mbacké wala si Touba mennum Bawol Info presque moo leen doon couvrir beneen bi tamit ci élection yi gis nañ ne Yewwi Askan Wi yoruñu woon xaalis doon jàmmaarloog ñu yori milliards ndax ñoom seen budget rek bi ñu ko xaymaa presque jege na 4 milliards waaye man yaakaar naa ëpp na koy dem te ñoom yoroon nañ ay xaalis bu dul jeex te teewul askan bi voté luñu leen mooy jox ñu xaalis ñu lekk xaalis bi def lu ñu neex ndax boo xoolee Cheikh Gueye mi nekk Jëppal mairie Jëppal Cheikh Gueye yorul xaalis boobu nekkoon fa ak Babacar Sadikh Bèye directeur général port Cheikh Gueye dóor ko ba Babacar tëdd boo demoon tey Médina Bamba Fall yorul xaalis dafa jàpp ki ñuy wax Cheikh Ba xam ne moom lu jiite CDC Bamba Fall dóor ko ba mu tëdd tey boo demoon fu mel ne tey Guédiawaye Golf Sud Khady Mahécor dafa Khady Mahécor Diouf dafaa fekk Lat Diop mi jiite LONASE Lat Diop xaalis bu dul jeex la yor Mahécor yorul dara te Mahécor daf koo dóor laa la xam ba mu tëdd kon loolu mu nekk ay seetlu yu bari yoo xamante ni tey gis nañ ko si man see lim timit yu baree bari boo demoon tey fu mel ni Diourbel commune ak département bi yëpp bennoo daf ko ñàkk te Malick Fall mi leen gagné ñi ko doon sot dafa bëri Dame Diop Fat Diané Moustapha Guèye Souleymane Soumaré ñeneen ak ñeneen doon ko sot ay directeur mennum Malick Fall ak Khadim Guèye tey leen dóor leen ba ñuy bëgg a dee loolu nag dafa am lu ñu si war a jàngate mooy ñoom bu leen askan bi soxlaa askan bi du leen gis léegi nag bu dee askan bi bu ñu la soxlaa duñu la gis bu leen soxlaa boo ñëwee dañuy lekk sa xaalis bu ñuy voté dem def lu leen neex léegi nag li ma gis daal mooy Yewwi Askan Wi fi mu ne nii yeewi nañ Sénégalais yu baree bari te dina tax tamit njiitu réew mi di président Macky Sall xoolaat bu baax a baax boppam ndax jàpp naa ne Macky Sall événement mars yi Macky Sall dafa defoon dañ ko joxoon carton zone te comprendre fi mu ne nii Macky événement mars yi ak manifestation yi amoon dafa nekkoon 3 appuis Macky Sall léegi élection yi ñëw même moom bi mu defee 3 appuis sax dañ koo tuumaal coronavirus bi léegi nag élection yi bi mu ñëwee 4 appuis la def fi mu ne nii kenn ku nekk xam na sa bopp léegi nag moo tax fi mu ne nii man jàpp naa ba fii ba 2024 Macky Sall dafay maslaa ba 2024 jot fii ba 2024 dafay maslaa waaye soo xoolee Sénégal fii ba 2024 sax mën naa bloqué wu économiquement li tax muy bloqué wu mooy investisseurs yëpp ci biir réew mi ak bitim réew yëpp dañuy xam ne fi mu ne nii ñu ëpp ci askan wi ànduñoo nguur gi comme ànduñoo nguur gi nag moo tax ñoom bu ñu fiy investir il faut ñu def ndànk il faut ñu xool il faut ñu xam li ñuy def loolu daal laa ne woon dinaa ko ci wax. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey Baolinfo.net
le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.